Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 29 septembre waa Pastef ña ngay préparé wu rek lii di parrainage bi ndax bu ñu xoolee kii di Amadou Ba moom mii di Amadou Ba fare ci parti bi di Pastef moom Amadou Ba ma ngay xam ne na rek yéen patriotes yi nga xam ne yéen a ànd ak Ousmane Sonko bu leen parrainé kenn jamono yi denc leen seen i carte d'identité ñu ngi sàkku ci yéen ngeen xaar rek ordre Pastef yi nga xam ne nar nañ koo génne kon képp koo xam ne Ousmane Sonko nga faral jamono yi te ñu ne rek parrainage bi daal dinay démarré ñu bari rek ñu ngi commencé di dem ci seen militant kon bokk kii di Amadou Ba ma ngay sàkku ci rek ñi nga xamee ne ñoom ñoo bokk Pastef jamono yi ñoom ñooñee bu kenn pare na kenn nañu téye rek seeni carte électeur mu mel ne kon jamono yi Ousmane Sonko la ñuy xaar rek libération mu génn ndax ñu bari rek nee nañu par A ou B Ousmane Sonko day participer ci présidentielle 2024 mu neex leen mu naqari leen kon Ousmane Sonko kenn mënu koo tere bokk ci élection yi nga xam ne rek moom la Sénégal jëm en 2024 kon mi ngoogu kii di Amadou Ba ma ngay def ay révélation di xam leen rek yéen ñi nga xam ne yéen a bokk Pastef jamono yi bu leen pare na benn parti ngeen xaar rek ordre yi nga xam ne ñii di waa Pastef dinañ ko joxe.